état nag du nangu mukk benn nit di ko détruire amul benn état ci monde buy nangu benn nit ma ne dina jaaral yoon. États-Unis gisuñu fi benn waaye boo xam dafa jóg di taxaw di attaquer président Biden gars yi fekk ñu ko fa fetal ko mu dee. Sénégal amul lii ici au Sénégal c'est la démocratie. ku nekk mën nga wax loo nga ne. ma ne. on a vu quelqu'un ku génn ci réseaux sociaux yi mu attaqué Biden. ñu fetal ko. waay day duuli. yow da ngay duuli. fetal ah loolu de yow rek yow gis. non la Sénégal. ah loolu de yow rek yow gis. loolu de yow rek yow gis. waaw d'accord yéen gisul États-Unis nga wax de États-Unis est-ce que tu pays de la démocratie. États-Unis d'Amérique Farba Senghor yow tu n'es pas informé de bu fi inventé de. parce que boo ko wax lu dëgg ñu wax de. dessin animé la. nga ne Farba loolu yow dessin animé la xanaa. yow màggal di ñaan yàlla yonent bi sëñ Tuubaa maam Alaaji Fall Mbàkke mi ñu mu tuddee. yàlla na yàlla yokk xéewal yi defal ñu ko defal ko mboolem jullit daal. yow ren. waaw. loolu su amoon tey Biden dootul toog au pouvoir wax may la loolu. waaw yow. may la loolu waaw d'accord dama la bëgg a wax ne c'est extrêmement grave loolu. Ousmane Sonko il a attaqué il a fait un bloc d'état dafa naroon détruire état. ku nar a détruire état nag su la état détruire kooku sa yaa ko teg sa bopp. Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Nous sommes humiliés, quelle humiliation. ci mbirum kon Farba Senghor ak la xew ca këram nga fële ca cité Biagui jot nañu ko ngir mu indi ci ay leeral monsieur Farba Senghor maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mu mel ni gendarmerie tey jii xëyee na la foofu ñu ni kon da nga yoreel soxna si la luyeel kër gi ñeenti weer ba indi tey jii bi situation ñu war ci génne kon say bagages yow yan leeral nga ci indi ndax mbir mi noonu la demee wala. mbir mi demeewul noonu. yaa ngi fen de yaa ngi fen de da ngay fen de yaa ngi fen de. loolu yëpp amul dara loo xam ne am na ci mbir mi kay mbirum politique moo ko lal mbirum waasoo ak mbirum xeex ndax ki ma ko séqal mi ngi tudd Awa Abdoul Sall mbokk ñoom Macky Sall la tukkulóor lañu ki nga xam ne tam mooy huissier bi mi ngi tudd maître Owens Momar Owens Ndiaye moom itam tukkulóor la te daf ma tëkku woon sax